أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدارين أبدا آمين يا رب العالمين. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu baax di leen ziar di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñu borom bu yàggal ko fi naka noonu it la ñuy ñaanale Serigne Amdi Modou Mbenda xalifab Cheikh Ibrahima Fall bi fi bàyyi ko suñu borom dolli ay leeram yeesal yërmande ci kawam. Serigne Moussa Salih di woon ku baax moom it koo xam ne moom it comme nañ ko waxee rek ñëpp a yéene woon mu toog fi ba ci kanam ak kanam. Tijaan murid xaadir laayeen képp ki ashhadu an laa ilaaha illallah muhammadan rasulullah bëgg nga ko lool ngir liggéey bu mu def fii ci àdduna ci réew mi ko yàlla wàcce woon muy Sénégal te mu nekk lu am solo naka noonu yi la ñu ñaanal suñu am di Xadi Faal suñu borom yàggal ko fi ñu ngi ñaanal mboolem xalifa yëpp ak mboolem ñi diina ñor ñëpp képp ko ashhadu an laa ilaaha illallah muhammad rasulullah yàlla na suñu borom mottali seen yéene ñi nga xam ne moom la ñuy doxal. mbokki taalibe yi tey dañoo war a dugg ci lu am solo moom nañ war a waxtaane ci bisu tey bi te loolu mooy lan loolu mooy salaatul fatiha mu nekk salaatu gu am solo am doole lool ba sax buñ ko waxtaanee waxoon naa ne su ma ci defee waxtaan da ngay gis sax ndeysaan ñoo xam ne danañ jàpp ne xanaa salaatu ala nabi mbooleem njariñ yi yëpp mi ngi ci salaatul fatiha. kon ni ma waxtaanee woon keroog salaatu googu ñuy wax allahumma salli ala sayyidina muhammad adada ma fi ilmillah salaatan daimatan bi daay mulkillah moo waxta njariñ yu bari yu am solo te salaatu googu sax mbokk yi daa nañ ci laabiré leen ji ma waxtaane keroog taxuñoo jóg nag te salaatu fatih moo ñu tax di wax waaye salaatu googu boo ko xaadatee mu ngi lay jox wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda muy 1544 ñooy tolloo aay bi yàlla naan yéen sansam danaa la jox ba nga sant ba nga gërëm kon képp koo xam ne ngay doxal salaatu googu mën nga ko doxal 66 nga def wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 66 képp koo saxoo waxtu julli wane nga def ko suñ borom dana la jox lu doy ba nga sant yàlla. bu fekkee loolu day bari ci yow suba ak ngoon rek nga def ko wala guddi gu jot nga fexe ba def ko benn yoon ci bis moom li nga xam ne mooy ci salaatu googu. kon nag ñu dëkk ci li ñu tax a jóg tey nag ma di ko defandoo ak sama wëllëre ki nga xam ne daf ma sopp lool ma sopp ko lool ngir jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Serigne Abdoul Ahad Diop jóge ba Touba Mbacké daal may seet te dara waralu ko mut ba mu jógee Touba te Dakar sax la jóge daa jógee Touba demoon ci bis bu ñuy defal Serigne Sam Mbaye ba mu fa jógee mu jaar fii ci man ngir sàmm ko lere gin siq man Cheikh Abdoul Ahad tey mu laa fas yéene àndal li nga xam ne mooy jotaayub salaatu ala nabi te di ko jaare ci li nga xam ne mooy waxtaane salaatul faatih. mbokki jullit yi kon salaatul fatih ana ci kan la bàyyi ko mooy Seydou Mouhamadul Bikri nekkoon setu Seydina Abou Bakr Siddiq
dëkkoon Misra ca fa nga xam ne mooy Égypte moom nag ci ngirum Saafihi la ak Saafihi mi ngi bokkoon ci ngiru imaamu Saafihi moom Muhammadul Bikri mi ngi juddu àllarba 13 Zulhijja bu tëj atum 930 si hijriya moom Seyd Muhammad al Bikri mi xam ne ci moom la yàlla wàcce salaatul fatih moom rawante nag Cheikh Ahmad Tidiane 220 ans 220 ans mooy ñaar téeméer at ak ñaar fukk moom Cheikh Ahmad Tidiane ki wàcce ki xam ne ci moom la yàlla wàcce salaatul fatih génn àdduna 994 si taarixu hijriya mi ngi dund 74 ans di doomi Abul Hasan Seydi Muhammad al Bikri wax nañ ne ginnaaw si Abdul Qadir Jilani ak Seydi Abo Yuxsa xutbu zamaan yi bi fi bàyyi ko mu si Abdul Qadir Jilani Seydi Abo Yuxsa ak Seydi Abu Hasan Sazali Seydu Aliyun Wafa ak Seydu Samsuddin al Hanafi Seydu Muhammad al Bikri mooy xutbu bi leen wuutu ginnaaw bi fi ñëw yëpp bàyyi ko kon nee naa leen jotaay bi tey maa ngi ko ànd ak Serigne Abdoul Ahad wax naa ko léegi kon si Abdoul Ahad kon ginnaaw bi nga xam ne xutbu yi yëpp bàyyi ko nañ fi ka leen wuutu mooy Seydi Muhammad al Bikri mi yàlla wàcce woon li nga xam ne mooy salaatul fatih léegi nag salaatul fatih dafa doy waar lool matale lool tey dana leer ci biir li nga xam ne mooy njàngale mi ñuy def dama xam ne waxtaan ak jàngale bokku na ndax waxtaan tey nopp lay yem waaye am njàngale nag cay xol lay dugg direct léegi nag boo demee téere Cheikh Ahmad Tidiane bu ñu wax Jawahirul Maani li tax ma ne téere Cheikh Ahmad Tidiane mooy Jawahirul Maani mi ngi bàyyi koo ci ku ñuy wax Ali Harazim di taalibe Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moo daan def lu ko Cheikh Ahmad Tidiane wax mu bind ko yenn yi mu jàpp ko ba bi fi Cheikh Ahmad Tidiane bàyyi ko mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ko ne ko na ko def téere dama caa coxorte woon yenn bu yàgg di ko waaja waxtaan amoon ngant tey nag ci Sëriñ Abdoul Ahad bi fi ñëwee laa ne ko alma sa téléphone ma mën a xool après ci application bi ak yi ma jotoon a bind te jële ko ci téere bi daal di koy mën a yaatal kon Sëriñ Abdoul Ahad si Aliyu Harazim dane wa amma fadlu salaatil fatihi lima uxliha faqad samixtu sayxana radiyallahu anhu yaqul Aliyu Harazim dafa wax ne bu fekkente ndax booba dafa doon wax wirdu Tijaan ak yi Cheikh Ahmad Tidiane daan faral di jëfandikoo yaa man azharal jamil bokk na ca muy ñaan goo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane wax na ca ne soo ko waxee benn yoon am nga yoolub ñeent fukki yónnent yu yàlla yónni ban jotale lañ leen yónni bokk na ca ak yeneen xeeti ñaan yu mu fa indi waaye bi ñëwee ba ci salaatul fatix nag bu ne wa amma fadlu salaatul fatix bu dee ndaal salaatul fatix nag xar samixtu sayxana radiyallahu anhu yaqul Cheikh Aliou Harazim nee na dama dégg suñu sëriñ bi mu Cheikh Ahmad Tidiane mu wax ne kuntu mustaxilan bi zikri salaatil fatihi lima uxliha hiina rajaxtu min al hajj ila tilmisaan Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ne dama yitte woon di sikkar salaatul fatih ba mu jugee sama aj ga dellu tilmisaan nee na may sikkar salaatul fatih lamma raaytu min fadliha ndax li ma gis ci ay ngëneelam yu bari ñu wax ko ci mooy wa huwa anna al marrata al waxidata sitta miati alfin ndax li ma gis nee na ñu wax ne salaatul fatih benn yoonam mi ngi tolloog juróom benn téeméeri
salaatu kon mook salaatu gi doon waxtaani keroog ñoo tolloo ci côté boobu. nee na ba ma gisee loolu nag ci téere bu ñu wax wardatul juyub moo tax mu ne kama huwa fii wardatil juyub téere boobu la ko gis mu ne ngënee li mooy benn salaatul fatix nin ko waxe si wardatul juyub benn salaatul fatix mi ngi tolloog juróom benn téeméeri junni salaatu gudul moom si abdulaat yaa ngi dégg waxaat zakara sahibul warda borom wardatul juyub nag tudd na ne anna saahibuha ki nga xam ne moom la yàlla wàcce woon si moom salaatul fatix mu seydi muhammadul bikri as-siddiqu nazilu misra mi ngi dëkkoon misra wa kaana xutban radiyallahu anhu xutba bu mag la woon yàlla na yàlla gërëm ko xaala wax na moom muhammadul bikri anna man zakaraha marratan walam yadxulil jannata fal yaxbit saahibuha indallah nee na képp ku jàng salaatul fatix benn yoon te duggoo aljana boo ëllëgee na nga ma poñe si kanamu yàlla nu layoo ko Cheikh Ahmad Tidiane ne ba ma gisee nag ngëneel yu rëy yi nee na ma des azkuruha di ko tudd di faral di sikar salaatul fatix ila an raxaltu min tilmisaan ba keroog may jóge tilmisaan ila abi samoon jëm fa ñuy wax abi samoon falamma raaytu salaata allati fiha al marata al wahida bi 70,000 xatmatin min dalaa'il al xayrat allahu akbar nee na ma gis fa nag salaatu boo xam ne danoo wax ne benn yoonam mi ngi tolloo juróom-ñaar fukki junni yoon dalaa'ilul xayrat taraktul fatih li ma wax nee na ma bàyyi salaatul fatih man Cheikh Ahmad Tidiane may wax de nee na ba ma gisee salaatu gi dama bàyyi salaatul fatih wastaxaltu biha nee na nag mu saxal gi nag di ko doxal yittiwoo ko lool waxiya te moom moo nekk nii mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salatan taxdilu jamiha salawati ahli mahabbatik wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salaaman yaadilu salaamuhum lamma raaytu fiha min kasratil fadl ngir li ma ci gis ci mu nekk lu bari aw yiw mooy lan dafa ñaan suñ borom ne ko na nga julli ci yonent sallam ak i njoñam ab fameem julli goo xam ne dafay tolloog mbooleem julli gaay yàlla yëpp yi nga xam ne yàlla daf leen a sopp mbooleem julli sa soppee yow suñ borom mu ne ko nag te nga sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëlmal yu toll ni sëlmal yi gaay yi baax yooyu nee na ba ma gisee salaatu gi nag foofu ca tilmisaan ñu ne mi ngi tolloog xatmu juróom-ñaar fukki junni dalaa'ilul xayraat nee na nag ca laa bàyyi salaatul fatix nag daat koy jàpp di ko doxal ndax ne liñ ci wax ci ay ngëneel kon Cheikh Ahmad Tidiane da doon wër lu baax lu ne jaar na ci waaye nag summa amarani bi rujuhi sallallahu alayhi wa sallam ila salaatil fatih lima uxla nee na yéen saa salaam nag moo ma digal na ma dellul ci salaatul fatih salaatu Ibrahima dégg nga siñ saam ne Cheikh Ahmad Tidiane daana ko doxal ak yeneen xeeti salaatu ba mu ma digalee ma dellu salaatul fatih nag sa'altuhu sallallahu alayhi wa sallam nee na laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an fadliha ci ngëneelal salaatul fatih fa axbara nii Cheikh Ahmad Tidiane nee na yonent bi moo ne ko fa axbara nii mu wax ma awalan ci yoonu njëkk ba nee na yéen saa sam moo ko wax ne ko wax ma ci njalbeenu yoon gi njalbeenu yoon bi ma ko njëkk a laaje bi annal marratal waxidata minha taxdilu min al qur'an ni 7 marratin benn salaatul fatih yéen saa sam ne ko boo ko jàngee ci yoon wu njëkk bi dana ko boo ko jàngee benn yoon mel nga ni ku jàng juróom-benn kaan summa axbarani saaniyan anna al marrata al waxidata minha taxdilu min kulli tasbihin waqa fil kawni wa min kulli zikrin wa min kulli duhain saxiran aw kabiran wa min al qur'ani 6,000 marratin li annaha ngir alquran nee na mel azkar bokk na ci sikar yi kon nee na yoonu ñaareel nag bi ma laajee yéen saa salaam ci ngëneelu salaatul fatih mu wax ma ne ma nee na mu wax ma ci yoonu ñaareel wi
moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma boo waxee benn yoon salaatul fatih mi ngi tolloog mboolem sabbaal yi nga xam ne yëpp sabbaal yi ci kaw nu bi yëpp moo xam ne nit ak jinne ak malaayika ak yëpp la ñuy sikar mi ngi tolloog benn peru salaatul fatih wa min kulli zikrin ak bépp zikar wa min kulli du'ain saxiran aw kabiran gépp ñaan goo xam ne gu ndaw la wala gu mag am ñu koy firéene moo xam gu gone def wala gu mag def wa min alqur'ani sittatu alaafin marratin ak alqur'anul karim juróom benn téeméeri junni kaamil benn salaatul fatih moom la taxawee ngir ne alqur'an min al azkar bokk na ci zikar yi kon li tax mu tudd zikar tudd alqur'an nee na alqur'an zikar la wa amma salaatul fatih li ma uxliha ba tey nee na salaatul fatih bu dee moom fa inni sa'altu sallallahu alayhi wa sallam nee na laaj naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam hal fi jami tilka salawaati ajru man salla bi salaatin mufrid nee na ma laaj ko ne ko ndax si mboolem yooyu salawaat yi nga xam ne bokkut ak salaatul fatih ndax na am na yool woo xam ne di nga si jële yoolu ku julli salaatul fatih benn yoon fa qaala sallallahu alayhi wa sallam naham yaxsilu fi kulli marratin minha ajru man salla bi sittami'ati alfin salaatil mufrad mu ne ma waaw saa boo jullee saa boo jàngee salaatul fatih yoon wu ne di nga si amee yoolu ku jàng yeneen salaatu gudul moom ba muy 600,000 fois juróom benn téeméeri junni yoon wasaltuhu sallallahu alayhi wa sallam hal yaqumu minha ta'irun nee na nag wasaltuhu sallallahu alayhi wa sallam hal yaqumu minha ta'irun wahidun ala al-hadd al-mazkur fi al-hadith li kulli salatin wa huwa at-ta'iru alladhi lahu sab'una alfa junah ila akhir al-hadith am yaqumu minha fi kulli marratin 600 alfi ta'ir ala tilka as-sifa wa saba tasbihi lil musalli ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam nee dama laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax salaatul fatih dana taxawee comme liñ wax ci yeneen hadis yi mooy danoo wax ne soo jullee genn julli dana am picc moo xam ne dafay juddoo ci salaatu gi nga xam ne moom nga doxal salaatu gi nee na mi ngi am juróom-ñaar fukki junniy bopp am juróom-ñaar fukki junniy laaf juróom-ñaar fukki junniy xarkanam juróom-ñaar fukki junniy bët juróom-ñaar fukki junniy gémmiñ juróom-ñaar fukki junniy waxin yu bokkut waxin wu mu wax rek nee na malaayika daal ci juddu malaaka yooyu yëpp di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag yow mi nga xam ne yaay boroom julli ji yow lañ koy jox fa qaala sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag bal yaqumu minha fi kulli marratin 600 alfi ta'ir ala tilka sifa mu ne ko bu dee salaatul fatih la nag benn yoon bu nekk soo ko waxee benn yoon bu nekk rek lu mat juróom benn téeméeri junni picc moom ci benn yoon bu ne daf ciy juddoo ndax salaatul fatih benn salaatul fatih mi ngi tolloog 600,000 salaatu kon gis nga ni mu ëppee doole salaatu yële kon soo defee benn yoon rek bu fekkoon salaatu yële la boo defee junni yoon yenn salaatu yi kon junni picc yooyu la ciy juddoo waaye boo defee benn sa peru salaatul fatih moom juróom ñaar fukki junni picc moomu daf ciy juddoo nan la ko yéen sallallahu ala tilka sifa maanaam nee na laaj na yonent bi sallallahu alayhi wasallam hadis bi wax ne boo jullee si julli googu dana tolloog yoolab salaatu malaaka moom meloo kaanu ñanaaw kon yonent saa sama xamal ne ko kii bu wér la waaw hadis la bu wér a wér ndax yonent saa sama la ko laaj mu daat koy dëggal pare wax ko ci ne ko bu dee salaatu fatih moom benn bi rek day tolloog 600,000 picc moomu muy malaaka moom daf ciy juddoo kon gis ngeen dooley salaatul fatih nee na nag ba tey moom Seex Ahmad Tijaan wax na ne suma qaala radiyallahu anhu fa sa'altu an hadisin anna salata alayhi sallallahu alayhi wa sallam marratan ta'dilu saaba 400 xazwatin
kullu xaswatin xare bu man di doon taxadilu arbaa miati xajjin dafay tolloog 400 aj mais dafa laaj yonent sallam ne ko liñ wax ne addis bi liñ wax ne yow yaa wax ne benn soo jullee benn yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tolloog 400 xare te xare bu nekk dana tolloog 400 aj hël haza sahihun am la ndax lii wér na wala wérul fa qaala sallallahu alayhi wa sallam bal sahihun lii de lu wér la fa saaltu sallallahu alayhi wa sallam an hadadi haazihil xazwa ma laaj ko nag lim yooyu ndax loolu danañ ko méngaleeg benn peru salaatul fatih mooy xare yi ak aj boobu ma am yaqumu 400 xazwa li kulli salaatin min as-sittati mi'ati alfa wala bokk juróom benn téeméeri salaatu yi taxe salaatu fatih boo waxee benn yoon benn bu ci nekk day tolloog 400 aj ak 400 xare Cheikh Ahmad Tidiane moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon discours bi dialogue bi mooy diggante Cheikh Ahmad Tidiane ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala dafay tolloog 400 xare ah nee na wa qaala sallallahu alayhi wa sallam anna salaatul fatihi mu ne ko benn salaatul fatih bu ne bi 600 alfi salaat dafay taxawee juróom benni téeméeri salaatu mi ngi tollu 600,000 salaatu wa kullu salaatin min as-sittati alfi julli gu nekk 600,000 salaatu yooyu benn bu ne mooy tolloog bi arba'i mi'ati alfi xazwatin kon nee na bi arba'i mi'ati alfi xazwa kon mu ne ko bu fekkee ne salaatul fatih moom boo ko waxee benn yoon 600,000 salaatu yooyu salaatu bu ci nekk nga xam ne moo tolloog salaatul fatih 600,000 salaatu dafay tolloog 400 xare ak 400 aj kon saa boo jàngee benn peru salaatul fatih ci 600,000 salaatu lay taxaw gudul moom salaatu bu ca nekk dafay am darajaay benn yoon bu ci nekk ba muy 600,000 fois 400 aj ak 400 xare kon loolu leer na war naa tax kenn ku nekk góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax waaw war nga cee góorgóorlu bu baax a baax su ma xaala baxdahu moom yonent bi saa salaam wax ca ginnaawam daan ne anna man salla biha képp ku julli si yonent bi saa salaam si salaatul fatih marratan waxidatan benn yoonam xasal lahu sawaabu ma iza shalla bi kulli salaatin waqaha fil kawni fil aalam wa xasal lahu sawaabu ma iza shalla bi kulli salaatin waqaha fil aalam min kulli jinnin wa insin wa malakin 600 alfi salaat yonent bi sallallahu moo wax sama te yàlla ne ko ku julli benn yoon ci salaatul fatih di nga am yoolab bépp julli buñ julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tàbbi ci kawnu bi moo xam mu tukkee ci jinne wala salaatu goo xam ne nit a koy def wala malaayika nee na bun man di def nee na boo defee benn peru salaatul fatih moom dañ la koy fëlal 600,000 fois waaw kon dafay ëpp doole yoolub julli yooyu te dañ lay fay seen yool yooyu ndax dafay taxawee xeeti julli yooyu ba muy 600,000 fois waaw min awwalil aalam keroog ba aalam bi sosoo ilaa waxti talafusi zakir biha ba keroog aji sikar ji di julli ci salaatul fatih li fekk deful loola nga def de sa julli googu ko ëpp doole fuf ka annoo salla bi kulli salaatin mi ngi mel ni moom bépp julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 600,000 salaat mi ngi tolloog juróom benni junniy salaatu gudul moom min jamihi salaatil musallina ci mbooleem ñiy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kullu salaatin bépp julli
min zalika ci julli yooyu bi arba'i mi'ati xazwa dafay tolloog ñeenti téeméer xare moom lay waxaat benn salaatu bu si ne 600,000 salaatu yooyu dafay taxawee 400 xare wa kullu salaatin bépp julli boo julli si yonent bi sallam min zalika si salaatu yooyu bi zawjin min hóorul ayni salaatu gu mën di doon même bu dul salaatu fatix soo jullee benn yoon dafay toll da nga ci am jigéen hóorul ayni bu dee salaatul fatix nag boo ko xee benn yoon 600,000 salaatu yi benn bu ci nekk par benn lan la ko fay ba muy 600,000 fois mu ne nag kon ñaata soxna ngay am ëllëg salaatu yooyu bi zawji min hóoril ayni dafa la koy defal soxna ci hóorul ayni waaye nag du ca mooy wax xasru xasanaatin daf lay bindal fukki rafet comme boo jàngee alquran yool bi ngay am wa maa wi xasru sayyiaatin daf lay faral fukki ñaawteef wa rafi xasri darajaatin waaye daf lay yëkkatil fukki daraja wa anna allaha yusalli alayhi te yàlla dana julli ci moom wa malaikatu bi kulli salaatin 10 marratin ci salaatu gu ci nekk yàlla def ci julli ci fukki yoon bu doon da nga ne sallallahu ala muhammad yàlla dafay julli ci fukki yoon ñu bindal la ci benn fukki soxna ci àjjana ya ñu bindal la ci jigéenu hóorul xiin benn soxna waaw bu dee salaatul fatix nag xam nga nee naa sallallahu ala benn yoon la moom benn yoon bi rek 600,000 fois lay taxaw kon par lan lay fay benn bu ci nekk ba muy 600,000 fois ci benn peru salaatul fatix ci lii ma wax yëpp mu ne nag xaala seexu radiyallahu anhu moom Seex Ahmad Tijaan ma wax ba tey wa isa ma ta'ammalta haza bi qalbin mu ne boo setlantalee lii ci sa xol xalimtu anna hazihi salaata laa taqumu laha ibadun fi marratin wahidatin Seex Ahmad Tijaan nee na boo ko méngalee boo ko setlantalee sama xol ci lii ma wax ci salaatu faatix ne doo ko méngaleeg benn jaamu yàlla si xeeti jaamu yàlla yi fa kayfa bi man salla biha marratin naka nag ki nga xam ne julli na ay yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi nitu yàlla yi dañoo wax ne kenn ku ci nekk ba ngay wax fa nga toll bay waxee la nga wax dëgg la ndax booba sax tolluwaay la da ngay gis keneen bind ab salaatu wax ca lu yéeme di nga dégg maxtaane geneen salaatu wax ca lu yéeme comme salaatu gi maxtaane keroog ba ne sax kawee na salaatu faatix loolu tolluwaay la ak yéeg ba nga àgg fa ñii nag Seex Ahmad Tijaan lii ma wax yëpp lu wér a wér la képp koo xam ne nee na sa xol dafa sell rek boo ko seetantalee da nga gëm lii ma wax kon képp ku ci sikki saaka da ngaa dof ci waxi waaw Seex Ahmad Tijaan nag dane fa kayfa bi man salla biha marratin naka nag ki nga xam ne moom day julli ci salaatul faatix ay yoon moo xam yow Tijaan bi julli ay yoon la moo xam yow xaadir bi nga xam ne yaa ci julli ay yoon moo xam yow murid bi nga xam ne la ay yoon julli nga ko ci salaatul faatix kon ñaata nga am yow salaatul faatix nag dinaa ci wax lu am solo yàllaa tax ma koy wax xooluma ku ma ci tagg xooluma ku ma ci mere da ngay dégg ñenn ñi naan boo ci amul ndigal waroo ko zikar déedéet demeewul noonu salaatu gu man di doon am nañ ci ndigalal suñ borom ba noppi léegi nag ismul xaas mooy sa sëriñ lim la jox nara dee ko zikar wala góor yàlla gi la jox aw tur dafay gën a baax ci yow waaye bu doon tur yàlla sax ñu mën a wax waaye salaatu ala nabi amul boo ci kii doo ko kii ñenn ñi koy jafeel loolu demeewul noonu waaw ndax tey bu fekkoon ne tey dañ koo jafeel kon Seex Ahmad Tijaan du ci jot ndax Seydi Muhammadul Bikri la jóge ba jëm ci Seex Ahmad Tijaan am ci yool boo xam ne ci jamonoom kenn amuk te salaatul faatix Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadu Lamin Jóob Dagana wax na ne Sëriñ Tuubaa yàlla da koo jox ñetti yoon boo xoolee ci wirdul maaxuus ñett yëpp daf caa ñëw te moom yàllaa ko jox yéen sansam direct mu ñëw jëm si ci moom Sëriñ Tuubaa direct mun salaatul faatix
yàgg na fi yàgg nañ koo jariñoo kon bu ko kenn xatal waaw Cheikh Ahmad Tidiane de ku mat a sant la ku mat a ñaanal la ndax bari na ñoo xam ne fii ci sowu jant buñ xamee salaatul fatih moo tax kenn ku nekk la ko yàlla defal danga ko koy nangul waaw nitu yàlla la bokk ci góor yàlla yi kon def na ci salaatul fatih loo xamante ni kenn mësu koo def ci jamonoom waaw bu xoolee xasida yi Sëriñ Tuubaa yi xasida yu bare bu ne yàlla jox na ma salaatul fatih Cheikh Ahmad Tidiane bind ko si Mamadou Lamine Diop Dagana waroon koo gëm ndax ñaata yoon la ñëw ci xasida yi ki nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa salaatul fatih Sëriñ Basiiru Ture dégg naa wax ne dafa gént Sëriñ Tuubaa dana boobu yàgg na lool sax 75 la xaw ma nee na gént Sëriñ Tuubaa ne ko Jawaahirul Mahaani mooy téere bi may waxtaane la ca nekk lépp lu wér la loo ca bëgg a doxal rek am nga ci ndigal mën nga koo doxal waaw xam nga loolu yëpp dafa nekk lu fort kon nee na kii xam day julli ci yéen sansaram kon ci salaatu gi di salaatu fatix lu bari ana moom lan la am ci ngëneel waaw anna haasi salaata la taqumu la xibaadun fi marratin wahidatin benn yoonam rek yëmut ak genn jaamu yàlla fa kayfa man salla biha marratin kon nag ki ci julli ay yoon maazaloo min al fadli hindallah ñaata ngëneel la am moom lan la am ci ngëneel ci yàlla kon suma xaala seex radiyallahu anhu wa axbarani saaltuhu sallallahu alayhi wa sallam nee na nag Cheikh Ahmad Tidiane nee na yónni sallam moo ko xibaar wax ko ne ko innaha lam takun min taalifil bikri ay li ma si jublu ne mooy salaatul fatih yónni sallam moo ne ko du Muhammadul Bikri moo ko taalif déedéet du ay way yun taalif du dun fent loo xam na ngay xalaat rek def walakinahu tawajjahu ilallahi muddatu tawila am na yamnahu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fiha sawaba jamihi salawat wa sirri jamihi salawat wa taala talabuhu muddata summa ajaba allahu daxawatuhu fa ataahu almalik bi haasi salaati maktubatun fi saxifati min an-nuur summa qaala Cheikh radiyallahu anhu falamma ta'ammaltu haasi salaat wajadtuha la tasinu ibadatu jamihil jinni wal insi wal malaikati mu ne na Seydi Muhammadul Bikri ci jëm boppam dafa tëju diir bu yàgg dafa toog diir bu yàgg di ñaan suñ borom salaat goo xam ne boo ko jàngee benn yoon dafay làmboo mbooleem sirru yi ne ci salaatu yi yëpp ak ci yool ya nee nag am benn malaayika moo xam ne yàlla yebal na ko mu indil ko xob boo xam ne mi ngi jóge àjjana ndax nee li tax ma xam ko mooy xob bi nee na suñ àdduna ji rek mbind boo ko bindee am na noo ko kii day juutu waaye nee na moom day gis mbind mi fu mu jublu rek mu ànd moom jublu foofu mu xam ne lii mi ngi jóge ca xaddara ba kon mi ngi jóge ca xaddaratu xursi moom salaatul faatih nee nag ca la ko jële nag di ko doxal moom Seydi Muhammadul Bikri waaye mi ko kii li mu wax mooy lim njëkk a wax mooy nga xam ne moom la ci wax te nekk lu siiw ku ko jàng benn yoon ci sa dund te yàlla dogal na demoo àjjana ëllëg nag ma poñe fa kanamu suñ borom moo tax Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax ci téere bu tedd bi Xuratul Ayni ne képp koo jàng benn yoon sa dund doo dem sawara wax ji la ca tegtaloo mu Seydi Muhammadul Bikri yoon ba ko bu zaman loo nekkoon ku yàlla may kon salaatul fatih ma ko nee na nag salaatul fatih yéemut ak jenn salaat moo xam lu jinne di def la wala malaika wala nit yooyu yëpp salaatul fatih nee na moo ko ëpp doole
léegi nag waxaat nag waxat kaana axbarani sallallahu alayhi wa sallam an sawaabi ismil azam nee nag yénte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag waxaala radiyallahu anhu waxat kaana axbarani sallallahu alayhi wa sallam an sawaabi ismil azam fa qultu innaha aksaru minhu fa qaala sallallahu alayhi wa sallam bal huwa azamu minha wala taqumu lahu ibadatan qaala radiyallahu anhu fi lmarrati alwahidati min al ismi bi sittati alaafi min salaati alfatihi lima uxliha wal marrata alwahidata minha taadilu min kulli zikrin wa min kulli tasbihin wa min kulli istigfaarin wa min kulli duain fi lkawni shaxiran aw kabiran alaafa marratin kama sabaxa kon nee bi ko Cheikh Ahmad Tidiane bi ko yàlla di wax ci ngëneelal li nga xam ne mooy ismullahil azam mooy tur yàlla ba nga xam ne daa nëbbu dafa ko laaj ndax moom kon xanaa kon moom ismullahil azam salaatul faatix moo ko ëpp doole wala tolloo na mu ne ko déedéet tolloo wunde ne ko ismullahil azam moo ëpp doole salaatul faatix te salaatul faatix rek ëppe na yeneen xeetu zikar yi juróom benn téeméeri junni yoon mooy 600,000 fois ndax nee na benn yoon boo zikare salaatul faatix mi ngi tolloog bépp sàbbaal bu mbindeef sàbbaal ak bépp jéggulu gu yàlla jéggulu ak gépp ñaan gu yàlla ak jullit ñaan moo xam gu ndaw la wala gu mag settatu alaafi marra juróom benn téeméeri yoon léeg-léeg mu ne juróom benn téeméeri junni kama sabax ba tey fa qaala Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wa yaktubu li zakiril fatihi lima uxliha marratan sittatu alaaf min zikri kulli xayawaan wa jamaat wa zikrul jamaadat huwa zikruha lil ismil xaayim biha li anna kulli zarratin fil kawni laha ismu xaayimatun nee na xayawaan yi ak jamaadaat yi jamaadaat yi mooy li mel ni ay ak xayawaan yi mooy bàyyi ma yi ak li nga xam ne mooy li mel ni garab yi ak yooyu yëpp seeni zikkar moom lay wax nee na jamaadaat nag tur yenn zikkar mooy turu nga xam ne moo leen taxawe loo ca gis rek am na tur wum taxawe garab goo mën di gis ndax wa anna kulla zarratin ndax bépp atome boo gis rek fil kawni la am na ismu tur woo xam ne moo leen taxawe nee na loolu am na ko kon loolu dafa mat a bàyyi xel wa amal xayawaanaat fa azkaaruha muxtalifa nee na nag bu dee nag xayawaan yi seen zikar lu wuute la wa haza ma axbara bihi sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam sayyidina radiyallahu anhu min fadli salaatul faatihi lima uxliha ni lii mooy li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xibaar moo ko wax Cheikh Ahmad Tidiane ci ngëneeli salaatul faatiha ba tey Cheikh Ahmad Tidiane nee na
law ijtama'a ahli samawati sab wa ma fihinna wal ardina sab wa ma fihinna ala an yasifu sawabal fatihi lima uxliha ma qadaru maanaam waa suuf ak waa kaw yëpp bu ndaje woon mënuñoo melal li nga xam ne mooy ngëneelil salaatul faatiha bokk na ca li tax Cheikh Ahmad Tidiane wax loolu li mu wax ne boo amim xel rek di nga gëm lii ma wax waaw Cheikh Ahmad Tidiane nee na falaw qadarta mi'ata alfi umma fi kulli ummatin mi'ata alfi xabila wa fi kulli xabila mi'ata alfi rajul wa haasa kulla wahidin minhum mi'ata alfi haamin yazkuru kullu wahidin minhum fi kulli yawmin alfa salaatin ala nabi min xayri salaati alfaatihi lima uxliha wa jami sawaabi hazihi al umam kulluha fi muddati hazihi sinin kulluha fi hazihi al askar ma layqu kulluhum sawaaba marratin wahidatin min salaati alfaatihi lima uxliha dafa wax ne moom Cheikh Ahmad Tidiane mu ne bu fekkoon da ngaa nattale téeméeri junni xeet wu ne am téeméeri junni giir gu ne am téeméeri junni góor gu nekk dund góor gu nekk dund téeméeri junni at kenn ku ne di ñaan bis bu sot di zikar lu mat téeméeri junni salaatu ala nabi yu bokkul ak salaatul fatih nga dajale yooyu yëpp xeeti salaatu yooyu ak yooyu leen ci amee yëpp loolu yooyu yëpp nee na ñooñu duñu am yoolub perub salaatul fatih benn perub salaatul fatih ne lii max yëpp ni mu rëy nee na yow mi jàng benn peru salaatul fatih ñi yàgg dund ci àdduna téeméeri at di xeet yu bari kenn ko di sikar bi sa téeméeri junni salaatu kon sa benn peru salaatul fatih moo ko ëpp doole kon moo tax ma ne am na salaatu yoo xam ne dafay taxawe ay junni salaatul fatih da cee bokk te nit mën na la ëppale lu muy def ci salaatu bis seen mu def ak salaatu ay yoon fekk yow sax genn ko salaatu moo ko ëpp doole loolu la Cheikh Ahmad Tidiane wax mu ne nag bokk na ci ay ngëneelam boo ko sikkare ñeent fukki fan taaballaahu alayhi min jamihi zunub ne boo ko sikkare ñeent fukki fan moom salaatul faatiha yàlla jégal sa bàkkaar yëpp ànd ñi ko takkoo ban nderee ji nag léegi ban xàmmeeg léegi boo demee téere bu ñax sarxul yaaqutatil farida mu ne wa fadlu faridatin ala kulli siixatin ka fadli sural fata ala dabbi namlatin mu ne nag salaatul faatiha ni mu koy misaale day mel ni picc mu nuy wax alfata noonu la gaawe moom salaatul faatiha ndax ne picc la mu gaaw sax ci ab dox ak naaw amul benn picc bu koy dab nee na nag salaatul faatiha noonu la mel ci biir salaatu yi Cheikh Ahmad Tidiane nee na salaatul faatiha am na juróom-ñetti martaba nee na lii mu wax yëpp si yu njëkk yi la li ci des yëpp nag dañ koo nëbb bokk na si ngëneel yi wa min siwal maktumi anna man tala min hazihi salaati asra ma shalla maalam yu xashalhu waliyun saaminu qadran wa asa alfa haamin mais boo ko jàngee fukki yoon wali wu xam yàlla dëgg-dëgg xam yàlla bu dundee téeméeri junni at yooyu mu di ko jaamu waaye zikaru salaatul faatih yow mi zikar salaatul faatih fukki yoon yaa ko ëpp tuyaaba fuuf yaani al aarifu lazi lam yazkurha kon aarif ci xam yàlla jege yàlla lool di wàlliw kaman
kooku lay wax te du ko zikkar kon dafa préciser mooy ponkali mooy nag bokk na tamit jëf yi dafay faral di màbbu nit ki bu yéexee julli tàkkusaan ñu màbbu jëfam nit ki bu nangamee nit ki yenn bàkkaar yi boo ko defee illaa salaatu ala nabi nee na it naka noonu nit salaatu faati kon du salaatu faati kase waaye mboolem salaatu ala nabi yëpp la waaye moo tax mu ne kon salaatu faati boo ko doxal kenn du màbbu sa jëf dara du ko yàq waaw wa marratan wahidatan tuqra'u min hazihi tukaffiru zunuba wa tazidu bokk na si da lay jéggal daf lay faral ay bàkkaar moom salaatu ala nabi moom salaatu fatiha bokk na si boo tubbee suufas bàmmeel jàng ko fukki yoon yàlla jéggal boroom bàkkaar ba képp koy zikar dana dem ba foo teg sa tànk day texe ku la gis da ngay texe am na ci wenn yoon boo xam ne benn mbokkum tijaan moo ko jële ci kilifa gu nekk Saalum fële ca Gàmbi boo koy doxal moom dafay wax ne da ngay mel ni sërif moom la lay def muy talsamu salaatul faatiha kon dana tolloog min kulli tasbihin wa zikrin dana tolloog zikkar ak bépp sàbbaal boo xam ne tàbbi na ci kawnu bi rek sittatu alaafin juróom benn junni moom salaatul faatiha wa min kulli du'aain ci bépp ñaan wa marratan wenn yoon min ha si moom bi sittami ati alfi salaatin kon juróom benn téeméeri junni salaatu yu bokkut ak moom lay taxaw te boo jëloon salaatu yi baree bare ba juróom benn téeméer moo tolloog benn yoon boo wax salaatu faatiha waaw ba tey waxiya moom tudaaxafu def na ko ful bi xeesal xadat si bile lim malaaka nit ak jinne seen xeetu salaatu yépp te benn peru salaatu faatiha dafa ëpp doole saadatu daarayni daaminatuha mën a texeeg ñaari kër yi aji warlul la ko yow mi doxal salaatu faatiha fii li yomb ci gis marratan wenn yoon yow mi ko doxal benn yoon ci sa bis rek yow texe nga donte benn yoon la bis bu set nga def ko mu daamata aji taqoo salaatul faatiha kon warlu nan ko lool fa man yu laazim ku taqoo di ko jàng marratan wenn yoon fii kulli yawmin minha si salaatu gune maanaam fii kulli yawmin minha li ma bëgg a wax mooy bis bu set ki taqoo di jàng salaatul faatiha yemootu day dee musliman di aji gëm maam day faatuwaale ngëm ki saxoo di julli ci salaatul faatiha donte benn yoon la ñun xayru law min ci loolu benn lënt wala benn yeddaange boo xam dana ko am wa maratan wenn yoon moom salaatul faatiha fidyatun njot la min jahimin ci sawaraw jahim yowmal qiyaamati bi xayri miriya si loolu werante mu ne ko faatu ñu jàngal ko benn yoon kenn du ko tee texe kon loolu waxe imaamul Bikri ja day ñëwaat koo jàng benn yoon te texewoo nag ma poñe wama sàlla julliwul ahadum kenn ala nabi ci yéen sallam misli kenn salaatu faatiha julli gu mel ni salaatu faatiha mu ne boo demee si jawharatul kamal dafa xam ne yàlla am na benn suuf bu ñuy tuddi ardu simsima suuf sa ma nga ca kawi aras suuf soosa ba ko yàlla bindee moo jiitu Seydina Adama lu mat téeméeri junni at suuf soosa am na bindeef yu ca nekk feesal ko ami melow doomu aadama waaye ay rawxaan lan
rawxaan dana wax ne ci malaayika lay juddoo dara du seen liggéey lu dul jàng salaatul faatix nee na nag suñ jàngee salaatul faatix mu yéeg ba ca bindeef yooya fan nekk juddu fa ñoom it ay rawxaan yu juddoo ci loola ci sa salaatu faatix yow kon li ma wax lay ca picc mooma ci salaatu yëpp di fa jàng salaatu faatix kon moo tax ñu ne nit dana am njaboot ci asamaan di du ko xam wax naa keroog sama waxtaan kon loolu moo am léegi nag ñooñu luñ fa sikkar nag da koy fay yow mi defoon salaatu gi yow mi jàng salaatu faatix salaatu yooyu di juddu si amatu yàlla ne foofu yaatuwaayam boo jëloon haras kursiyu mulku malakut sànni ko day mel ni benn jaaro boo sànni ci benn àll bu yaatu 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 wala mel ni montagne bu rëy na muy ndawee rek nee na noonu lay toll foofa ci moom kon nga xam ne kon lii rëy na lool kon salaatul faatix ay ngëneelam kenn mënu koo nattale ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala mënoo xam ana lan mooy njariñul salaatul faatix ndax boo déggee salaatul faatix nin ko ràbbalante nga xam ne lu yéeme la daa ne allahuma yow suñ borom salli yàlla na nga dolli xéewal wala salli yàlla na nga julli ala sayyidina sunu sanga muhammadin muhammad alfaatihi kadi aji ubbi lima ca la nga xam ne uxuliha tëjee foon na ko kon la tëji woon yëpp yéen saa salaam moo ko tëji wal xaatimi te mooy aji mottali ji lima ca la nga xam ne sabaxa jiitu woon nañu ci yónnent naasiril xaqi kadi aji dimbale diine yàlla bil xaq si dëgg wal xëër yi te mooy aji gindee ja ila siraatika jëm ci sa yoon wa al mustaqim wadi aji jub xocc wa ala ali ak njoñam xaqa qadiri yi dëggi darajaam wa miqdaari yi ak darajaam ji alxazim jari aji màgg max naa julli nit ci yonent bi salaasam kem darajaam ak màggaayam moom yonent bi salaasam kon salaatu gi ana fan la toll ndax màggaay yonent salaasam ak darajaam yemul fenn mbokk yi moo tax na ko nag na nga ñu julli ci moom kem darajaam ak màggaayam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu kawe na léegi nag si amatayaan wax na ne zikru laylatil jumaati mi'atan min salaatil fatih yu kaffiru zunuba arbaa mi'ati sanatin nga ne boo jàngee salaatul fatih guddi ajuma gu jot nga def ko téeméeri yoon dana la ci jéggal saa boo ko defee bàkkaaru 400 ans mooy ñeenti téeméeri at bàkkaaru toonoon la ci jéggal kon loolu ana loolu fan la yooram tollu kon ku dul yàlla xamu ko woy doxal lu bari doo tàbbi sawara dama jëlee benn yoon bi nag benn yoon rek doo dem sawara waxuma laa lu bari day may ru force ci bàmmeelam bu faatoo koo saxoo bari yonent bi sallam mën naa teew ci sab denc wala mu fekk la ci sa bàmmeel waaye lépp rek day fekk mu nekk nammeelu yàlla te buñ lay rob yonent bi sallam mën naa teew ci sab denc yonent bi sallam dalay soppaloo dalay sopp Seydina Jibril ak mboole malayka yi mbindeef dañ lay sopp boo koy jàng moo tax nag danaa def loo attention ñëpp ñu bañ ji noonu doomu aadama ndax nii nga xam ne noonu la yàlla di soppe ba nit ñi di la bëgg naka noonu it ku la bañ it noonu lay demee sa war du salaatul faatih kase nag mboolem salaatu ala nabi yépp boo ko dee def ni la ñi mbindeef yi soppe ñi la bañ noonu lañ ci loroo tàbbi sa man bàyyi xel lool koo saxoo bala ngaa faatu da nga nekk wàllu kamaan dana la may fathul akbar ba ngay xam ñi si bàmmeel ana lu nekk dana may nit darajaay saxaaba doon saxaaba amatul waaye darajaay aman na la ko may ak seeni maqaama
dana la may darajaay ay junni nit, dalay soppaloo mboolem wàllu yu yàlla yi, dalay may ijaaba nga xam ne loo wax suñ borom mu def ko, day raxas sa ruu bam set, mu feeñ ci sa jëmm, saxar kanam leer nañ. salaatul faatiha da koo def niki noonu it ak mboolem salaatu yi, dalay xamal xam-xam bu nëbb, waaye ne da cee gën a gaawe salaatul faatiha daa bokk salaatu yi mu gën a gaawe, dalay xamal xam-xam bu nëbb. ku ko baril jaxasoog sa ruu ak sa yaram bam jaxasoo ak sa yaram, ba tey nee naa la yàlla lay sopp, yonent bi sopp la. ku la bañ rek naafiq lay doon. ku la bañ rek yàlla lay bañ, nga dem ba toll si foofu. saa boo ko jàngee mel nga ni ko aj néegu bi yàlla ba, mu nangul la ko ay yoon comme ni ñu ko waxee léegi ci waxtaan. benn yoon mel nga ni ku jàng tawreet ak injil ba muy 600,000 fois moom salaatul fatih, téereb yonti yàlla Muusa ba ak yonti yàlla Isa ruuhullahi. kon lan mooy ngëneelal salaatul fatih? ku dul yàlla subhanahu wa taala xamu ko, yàlla rek moo xamal boppam ngëneelul salaatul fatih. daa am ku ñax Sëñ As Juuf, sama wëllëre murid bu baax, dafa xam ne dafa di mujjee dem Tiwaawoon, gàmmu gi mujjee dem, Sëriñ Mansour si borom daa ji radiyallahu anhu dana day jàng salaatul fatih ba yàgg, nee na mu aalu daal di wax ne ñu egsi ba ci xàq xadiri yi daan ne àggalewu ko sax, ne dane ku sa aaju fajur ren ba déwén, ku ñëwoon ci gàmmu gi te sa aaju fajur ren ba déwén, xoolaatal sa bopp. boo jógee fii te sa aaju fajur xoolaatal sa bopp. xam ne loolu tolluwaay la, kon da koo sikkar ba am ca tolluwaay. waaw araf yi 19 araf la, jàpp araf yi bismillahi rahmaani rahim, moom bismillahi rahmaan. malaaka yu yore sawara it juróom-ñeent lan, kon da lay musal sawara. kon gis ngeen yi ci nekk. alhaadi mi ngi ci moo tolloog 20 alhaadi baduuma waduuru bu ci nekk 20 la, kon alhaadi day dugaat foofu, kon moo tax salaatu gi daa bari bayre. nasir mooy nasru ngi tolloog 310, moo tolloog yaasin. ba tey alxaqu ñetti yoon da lay jox 324, mooy ñetti 108. waaw kon ba tey sirrul ixlaas ñëw na si, ndax laa ilaha illallah iyyaka na'budu 324 la. ba tey taaha yaasin moo jàpp 324. xaddatu suratul ixlaas mooy 972, boo jëlee 324 fois 3 moo la jox 972. ba tey mulkan kabiran 324 la, moo jàpp wa kalimatullahi hiyal ulya. ba tey tur wi yàlla di jéggale jaan ñi ëllëg mooy rahimu, allahu rahimu égal 324. kon gis ngeen salaatul fatih li mu làmboo yëpp. ba tey tamit lu mel nii dégg naa Cheikh Moydi Samba Diallo mu wax ko comme lii ma wax léegi, dafa ne xayyu égal 18, 18 fois 18 égal 324, te ñetti xayyu ñëw na si. kon fan la 324 bi jógee? kon xàq bi boo ko jëlee moo lay jox 108, moo lay jox 108. 108 yi boo ko dee fois 3 moo lay jox 324. kon ci la foo jëla 324 bi, ndax day jar ñu gën a leeral pour ñi nga xam ne dañ koy teewlu. kon xayyu 18 lay jàpp, 18 fois 18 égal 324 mooy secret salaatul fatih. loolu Cheikh Mouhidine
moom ci laa ko tuxale waaw moo tax ñu ne mu ëpp doole lu ëpp junniy salaatu ay juróom-benn téeméeri junniy salaatu yu dul moom lim composé moo tax kon xaqu 108 la fois 3 moo lay jox 324 mooy wa kalimatillahi hiya al xulya wa kalimatillahi hiya al xulya moo tax Cheikh Mouhidine nee na bu la ñëpp doon xeex sax ci kaw nga jëm yow mi dafa salaatu ala nabi ku koy sikar si lim bi boole si 324 ne laa ilaha illallah yaa xayyu nee na nga boole si laa ilaha illallah yaa xayyu yaa qayyum 324 nee na mooy caabi àddina ndax 324 dana ko leeral nee na mooy caabi àdduna Cheikh Mouhidine nee na bis dana ñëw lépp ci 9 lay dox 3 plus 2 plus 4 égale 9 moo tax mu ne mooy caabi àdduna nee na ci kanam tuuti lépp luy dox 9 moo koy doxal nee na képp kuy dund ci 9 rek ngay dund ndax doo matal mukk fukk waxeen la déggin la laaj nee na képp ku faaru di fi bàyyi mébét tabax gi nga doon tabax bàyyi nga ko fi sa doom ji nga bëggaloon nangam bàyyi nga ko fi soxna si nga bëggoon a fas nangam moo tax mu ne nit ku nekk ci 9 ngay faatu léegi nag yonent bi 63 ans la dundoon 6 plus 3 égale 9 moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la dund ci li nga xam ne mooy ay at Abu Bakarin Siddiq moom la dundoon Seydina Alin moom la dundoon Seydina Omar moom la dundoon Seydina Ousmane képp moo ci dundul 63 ans waaw kon wa kalimatullahi hiyal xoliya kon saatu faar gis ngeen ba tey dara jaam yooyu mu làmboo sëñ Xaadim Mbàkke Muhammad moom it maa ngi koy ñaanal bu baax ndax doon wax ne nit dafa mat a ñaanal dam dañuy suñuy kilifa di suñuy baay di suñu lépp dañ bokk lu ñuy def mooy jàngale salaatu ala nabi kon soo toxalee wax mu jóge ci moom bul iñaan ni mukk jëri naa ci sëñ diw ndax moom it da koy gëstuwaat rek di ko jàllale waat mu ne salaatu faatiha li tax mu am doole mooy boo jëlee rahmatullahi mu ngi lay jox 319 xufraanullahi mu ngi lay jox 1297 lutfullahi mi ngi lay jox 185 aanullahi mi ngi lay jox mooy ndimbalal yàlla mu ngi lay jox li nga xam ne mooy 192 hidayatullahi mu ngi lay jox 91 nasrullahi mu ngi lay jox 366 mahabbatullahi 121 an najaatu min naarillahi mu ngi lay jox 547 adduxulu fi jannatillahi 1331 mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam 1691 ridwanullahi al akbar 667 jalbul arzaahi jami asnaafil amwal 799 kon da lay ñoddil wërsëg yëpp ak xeetu xéwal yëpp loolu yëpp boo ko boolee moo lay jox 7716 7716 moom nag Sëñ Xaadim booy dane boo koy arat moom ni mu ko indee lim bi ndax nit mën na ko arat bañ koo jox li waaye ne boo koy arat kon an najaatu min naarillahi kon nuun gi moom ñaari nuun la koy indi jannaatillahi nuun gi ñaar maanaam noonu la ko arrêté léegi nag lépp boo ko jëlee dafa lay jox 7716 7716 mooy adatu salaatul faatih ci adat bii ma wax rahmatullahi yërmande yàlla kon yërmande yàlla mi ngi ci biir salaatul faatih xufraanullahi jàpp 1297 mooy njëggalug yàlla lutfullahi mooy ñeewanteeg suñ borom awnullahi ndimbalul yàlla hidayatullahi gindik suñ borom nasrullahi ak ndimbalal yàlla mahabbatullahi cofeelug yàlla an najaatu min naarillahi
mucc ci sawaraw yàlla suñ borom subhanahu wa taala ad duxul fi jannatillahi tabb ci àjjana yàlla ji mahabbatu rasul sallallahu alayhi wasallam bëgg gi la yéen bi sallam di bëgg sopp mu ci biir saatu faatiha ridwanullahi akbar gërëmul yàlla lu màgg la a gën a mag mi ci biir saatu faatiha jalbul arzaahi min jami asnaafil amwal mooy wërsëg yëpp mu ñoddil la ko ak mboolem xeeti alal yi loolu dafa ne si biir li nga xam ne mooy salaatul faatiha kon salaatul faatiha yoolam ku dul yàlla xamu ko yàlla rek moo xam ana lan mooy dëgg salaatul faatiha mu nekk lu yéeme lu am solo waaw kon salaatul faatiha mu ngoog mu nekk lu mat a doxal lu mat a fonk ñu góorgóorluwaat ci bu baax a baax dama ne dundu doomu aadama rek dafa gàtt lool bu ko jàmbi xamoon nag dana góorgóorluwaat bu baax a baax ci lum man mu di ko doxal ci salaatu ala nabi xam ne àdduna nekkul loo xam ne lu sax la mbokk yi salaatul faatiha nag képp ku déglu waxtaan wi doxalal bul déglu mukk ku lay découragé loo naan la boo ci amul ndigal nii naan nangam boo amee it kilifa gu baax sab sëriñ wala dara lu mu la jox ci ndigal ci yu mel nii daf lay gën a xeertal ci lu baax ndax salaatul faatiha maanaam amul maanaam salaatu ala nabi amul suñ borom moo ko digle yàlla moo ko njëkk a digle lu yàlla digle nag jarul sonn naan siñ diw ak nangam déedéet doxalal rek yow boo amee nag ku la ko gën a leeralal ku la ci gën a dimbale day gën a baax jeex na léegi nag 12000 képp koo xam ne lim la bu am solo ku ko mën a di doxal ci yu mel nii doonte danga koy xaaj sax jël fukki fan ak ñaar guddi gu jot nga def junni bañ a yàkkamtu bu fekkee yow yàlla may na la sax gaaw mu gën a gaaw nga di ko def mën nga koy doxal ci salaatu faatiha wala sallallahu ala muhammad wala loo man Sëñ Tuubaa nee na 12000 bismillahi rahmaani rahim fukki junne ñaar képp koo saxal rek Sëñ Tuubaa nee na mel nga ni ko jënd sa àjjana ba moom ko mu ne am na wàllu wu mag koo xam ne Maroc gi la newoon moo nekkoon li nga xam ne mooy wér def istixraaju 12000 nag 12000 moom laa leen bëgg a indil tey xanaa mos a gis am ko ci yaatal te nit ñi dañ ko bëgg lool te Sëñ Musaa Ka dane loo xamul baatin ba doo ko fonk te loo amul pasas ba doo ci bokk xëy na dana gën a sawarloo nii boo jëlee allahu wahabu karimu zut tawli fattahu razzahu kaafi ganiyu da lay jox 3000 yi boo ko dar boo 4 fois moo lay jox 12000 wadoodu moo jàpp 20 fois 600 égale 12000 allahu hayyu qayyum moo lay jox 240 fois 50 égale 12000 muxni moo jàpp 1000 fois 12 égale 12000 kon gis ngeen 12000 doole yi nga xam ne puissance bi nga xam ne moom la yàlla def ci moom moo tax mu nekk lim bu yéeme boo xam ne lu mat di doxal la lu mat a def li nga xam ne moom la ñu tuddee jàpp la moom lim boobu kon salaatul faatiha mu ngoogu képp koo xam ne taxoo nga ko rek loo bëgg tey ak ëllëg suñ borom na la cee dimbale mu yombalal la ko kon nag allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadin sajaratil asli nuraniyati wa lamatil qabdati rahmaniyati wa abdalil xaliqatil insaniyati wa asrifi suratil jismaniyati wa mahdinil asrari rabbaniyati wa qazainil ulumil istifaiyati sahibil qabdatil asliyati wal bahjati saniyati wa rutbatil aliya manin darajati nabiyuna taxta liwaihi fa hum minhu wa ilayhi wa salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada ma xalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayta ila yawmin tabxasu man afnayta wa sallim tasliman kasira walhamdulillahi rabbil alamin mbokki julli yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh seen mbokkum taalibe la Ahmad Dame Sylla doon ko ànd ak Serigne Abdoul Ahad jóge Touba te jaaroon Dakar ci pas-pas bi lii dépp war a delluwaat jaar njaareem ñu toog di waxtaan ci moom ci kanamam laa doon doxale li nga xam ne mooy waxtaan yi kon mbokk yi
ñu ngi sàkku baax ngeen ñaanal nu suñ boon defal nu xéewal bi yaatu goo xam ne dana tax suñ xel mën a dal ban mën a am ban mën a am dalu gëstu comme ni ñuy gëstoo nii di leen ko indilaat loola dana wax ne sëñ Musaa Ka dane ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xolam di jaax daa ceebu tey nga aña la jaaxal na gaa yi xanam nit dana dem ba lu bari dootu ko talati ndax lan yittee àdduna. kon nag booy ñaanale ñu jekku àdduna lool xéewal gi yaatu lool ba mën cee liggéeyal yàlla mën cee suturlu bu ko ñu gën a mën a gëstu ngir jariñ jaam ñi ci salaatu ala nabi ndax sunu dund lool képp moo ko tax a jóg. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.